bismillah fini adal ya Allah sawi baqa bi fika ya Allah ya man lawal amru ya man la sharika lahu wasi wa ma liwaad lidika ya Allah. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaare di leen dalal ci seen jotaay yi nga xam ni moom lañ tuddee jotaayu Touba te mbooloo mi taxawu ak di saytu page Facebook Touba bi ngeen xam taxawal ko. jotaayu Touba nag li ko tax a jóg mooy indi ay xalaat ak i xam-xam yoo xam ni boroom xam-xam yi ñoo koy gaaral ci lu jëm ci nekkinu askan wi rawatina li laal diine ak yoonu murit. jotaay yi nag jotaay yu bari lay doon, waaye biñ ci njëkk a amal ñu ngi koy jëmale ci wormay dëkk bii di Touba. Touba di dëkk boo xam ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko sanc taxawal ko ngir jaamu yàlla, waaye muy dëkk boo xam ni itam dafa nekk ci réew mu ñu naan Sénégal. relation yooyu am ci diggante Touba ak réewum Sénégal moo waral problématique bi ñuy war a waxtaane te mu jëm ci nu ñuy sàmme wormay dëkk bi, waaye itam nekk ci réew mu mel ni Sénégal nga xam ni ni muy doxee am na ci loo xam ni dëppoowul ak lay dox Touba. kon bu ñu mënee indi problématique bi dañ naan entre l'honorabilité de la ville sainte de Touba et la citoyenneté, maanaam ana taalibe bi nan la mën a dundee relation bi am ci diggante nekk gi mu nekk ak ab taalibe, référé gi muy référé wu ci Touba ak dëkk gi mu dëkk ci réew mi te am ci ay àq ak ay yelleef. problématique boobu nag bu am solo la, ndax am na xew-xew yu fi jàll yoo xam ni yóbbee nañu ñu war a indiwaat ay waxtaan ci sujet boobu, thématique boobu. ñu fas yéene nag dalal ay boroom xam-xam yoo xam ni seen xam-xam màcc na ci diine, waaye itam ay taalibe lañu, waaye itam ñu dëkk Touba lañu, waaye itam ñu dëkk ci réew mi lañu. ki ci njëkk mooy sëñ Ahmadou Mbacké Daaru Muxti mi ngeen xam ci xam-xamam bu yaatu. ki ci topp di sëriñ Abdou Khadre Kébé ñu koy wax sëñ Jili Kébé, moom itam dëkk Touba di boroom xam-xam, ak ku ñuy wax sëriñ Ibrahima Kébé moom itamit di ku am xam-xam lool macha allah, ku yaakaaru ci yoon wi. kon ñooñu lañ fas yéenee dalal ci waxtaan wii nga xam ni moom la ñuy doore seen jotaay yi ñu tudde jotaayu Touba. kon ñu dëgtal leen ko incha allah. diggante Touba ak wooteb sëriñ bi de diggante bu yaatu la, ndax Touba ngir xamle ko mën nañu wax ne dëkk la boo xam ne ci digg Sénégal la ne, sorente ak Dakar téeméeri kilomètre ak juróom-ñeent fukk, waaye mooy dëkk bi gën a mag fi mu ne nii ginnaaw Dakar. man dëkk bi ëpp ci dëkk yi ci Sénégal mën na ni mooy Touba ginnaaw Dakar rek moo ko fi ëpp, ndax ña fa dëkk ñu ngi leen di xayma ci lu toll ci lu ëpp million ngi nit ñoo fa dëkk fi mu ne nii. sëriñ bu mag bi nag Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moo sañ ci Touba ci weti 1888 njëkk muy dem ci géej gi juróom-ñaari at. bi mu ko sañcee nag def na ci ak xasiida ca sañc ba mooy Matlabul Fawzayni nga xam ne leeral na ca la mu ca bëgg ak fa mu bëgg mu àgg fa, ak lam ca namm ak ña fay dëkk ak seeni melo ak seeni jikko. waaye mu tudde ko Touba rot na ci biir alquranul karim. suñ borom wax na ne alladina amanu wa amilu salihati Touba lahum wa xusnu maab. loolu rek des na ci dégg ñi war a dëkke Touba mooy ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax ci xeeti anami baax yépp, ci biir ak ci biti, nga xam ne seen jëmmu dañuy defar seen biir defar seen biti, mën a jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet, di jëf yu baax yoo xam ne yàlla rek lañ cay sàkku ngërëmam, te di
dimbale nit ñi di leen jàppale te li ñuy def itam lépp ñu teg ko ci njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu dëppook alquran ak sunna yonente bi ñoo ñi dëkke Tuuba alladina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa xusnu maab. Tuuba bi ko sëriñ bi sañ ci booba dëkk bu maanaam dara nekku fa mën nañ ne jamono yi mu koy sañ ci booba àll bu fa taraj la boo xam ni dem na gën na ab diir boo xam ne gisuñu ko ñu di ko wër ba fekk ko foofii ci bërëb boobu nga xam ne tey fa la tëdd tey ca wet ga foofee lañ ko fekk ca la joxe tur ba digle itam ñu sanc ko. wax na itam ci li Cheikh Mouhamadul Bachir wax ci Minanul Baqil Qadim ne sabab bi tax mu sanc ko leeral na ko moom sëriñ bi wax na ne li tax Tuubaa gënal ma ci dëkk yépp mooy xuluusu niyyati fii binaa'iha wala fii binaa'ihima nee na Tuubaa ak Daaru Salaam ñoo ko gënal ñoom la gën a bëgg ci dëkk yépp. suñ borom dafa jox warma lépp loo xam ne dafa am warma te lu am warma mooy lu suñ borom warmal suñ borom dafa wax ne wa man yu'azzim xurumaati llahi fa huwa xayrun lah daal di wax ne wa man yu'azzim sha'aa'ira llahi fa innaha min taqwa alqulub xam ne képp koo xam ne warmal nga lu ma warmal man yàlla loolu moo gën ci yow wax daal ne képp koo xam ne màggal nga jox nga warma loo xam ne dafa bokk ci samay mandarga loolu day moo gën daal ne loolu bokk na ci ak ragal yàlla. buñ ñëwee ci mbindum sëñ bi dañ gis ne bëri na sëñ Tuubaa radiyallahu anhu di wax waxin woo xam ne day tegtale ne dëkkam bii di Tuubaa dëkk la bu am worma dëkk la bu am wàccuwaay ci sun borom doy na sëkk misaal nekk gi xam ne dëkk bi dafa nekk dëkk boo xam ne yàlla suñu borom moo ko tànn jox ko sëñ bi te suñu borom lu mu tànnal boppam xam na ne loola lu mu fonk la ca moom te suñu borom lu mu fonk ca moom loolu lu am worma la. Sëñ Tuubaa wax na ne yàlla suñu borom yaa ma tànnal dëkk bii di Tuubaa comme ni mu ko waxee ci addu'a al kabir ne yow sama borom jàpp nga ci sama nosu wammat ma jëme ma ci dëkk bi nga xam ne yaa ma ko tànnal te muy Tuubaa ak Daaru Salaam ma tudde leen ñaari tur yi ngir jublu cee barkeelu di sàkku nga def ci barket ñaari tur yooyee. Tuubaa ak Daaru Salaam muy dëkk yoo xam ne dañoo am histoire bu am solo ci yoonu sëñ bi ak ci ab wooteem danañ ci egsi waaye sëñ bi ngi waxaat ne duuri wa ma lixtiira min jiiraani naajiyatun min mujibil xusraani sama kër yi nga xam ne yàlla suñu borom moo ma ko tànnal ak sama dëkkandoo yi nga xam ne yàlla ñoo ma leen tànnal ñoom ñëpp mucc nañ ci lépp luy waral ak pertaange nga gis na kon dëkk bii di Tuubaa dëkk la bu am worma ci buñ sukkandikoo ci aaya yooyu ak buñ sukkandikoo ci nekk gi nga xam ne lu suñ borom tànnal sëñ bi la te sëñ bi wax ko ci lu benn lu ñaar ci ay téeram suñ borom waxaat ne walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinin ñi nga xam ne dañoo jox seen guddi ak seen bëccëg di jihaad ci sama yoon wi man yàlla dinaa leen ubbil samay bunt nag day waral lépp loo dugg yàlla suñu borom teg ci loxo moo tax sëñ bi bi nga xam ne suñu borom bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na ko ndigal na ko wooteel bi mu jugee nag ci la commencé nag di wër bërëb ba nga xam ne ci lay def woote bi. keno boo xam ne am sëñ bi maanaam sos na dëkk bi teg ko ci muy hidaaya muy gindiku moo tax mu ne waccal binaa iya binaa al ihtida wal takfi hanni kayda kulla si ihtida maanaam dëkk bi na nga ko def muy dëkk boo xam ne dëkkub gindiku la dégg nga te nga fegal ñuy pexey seytaane ak pexey képp koo xam ne boromam noon ak noone nga la mu ñëwaat ne wal tasrifan jumlata ma yufsidu han yeddi wa han daar yi sarihan hay suhan lépp luy yàq na nga ko jële dégg nga ci sama loxo bu mu ci nekk waaye bu mu nekk ci sama dëkk bii itam muy sama daar bii da nga ko def loolu itam fu mu mën a jóge rek na fa daal di jóge mu ne wal taddu xilil musliha fii yeddi wa fii daar yi wa sabbitanhu
bil haadil wa fi lépp luy yiwénal wala kuy yéwénal wala lépp loo xam ne rek ku ca sukkandiku luy baax dina am na nga ko indi ci sama dëkk bi te saxal ko fi ci daraja yonent bi. loolu nga gis ne kon dëkk bi sëñ bi tim ko tàggate kon ba nga xam ne nag ay manifestation ak yooyu nag wax dëgg yàlla dëkk bi de kawe na walis loolu. ñu ñëw ci wàllu wërsëg dëkk bi doon maanaam sëñ bi itam tabax ko ci wërsëg ku fi nekk da ngay am wërsëg ndax sëñ bi da koo teg boo faggoo te sellal wërsëg bi day bëri. moo tax sëñ bi dane wajlub lahal xayra minal jihaati as sitti waqfuha xanil afati na nga andi xéewal yi ñu jóge ci wàll yëpp juróom-ñaar yu wàll yëpp muy kaw suuf dégg nga penku sow saalum gànnaar et cetera foofu ne fa yitt yi xéewal yi di jóge te xéewal yooyu bi ñu ñëw itam nañ set wecc ci ay gàkk mooy bu ci dara loo xam ne day yàq am. kon loolu da nga gis ne sëñ bi gis nga ni mu waajale dëkk bi tamit mu ne wa maskani sallim minal fujaari wam nun halal ahli bi ma in jari sama dëkk bii na nga ko sellal ba ay kàccoor duñ fi nekk. fan yi weesu maa ngi gis Rawdu Rayahin mu taxawal maanaam benn force de sécurité boo xam ne aar lay def loolu di lu jar a encouragé ñu dëppale koog li nga xam ne état da ko adapté dafay am solo parce que ab dëkk itam doo ñëw rek taxawal dara nu mu la neexee da ngay respecté état bi loolu bu fekkee waa dëkk bi ñëw nañ taxawal lu mel noonu ci respecté état bi dafay dugg ci bayit bi yow maskani salim minal fujaar yi day dugg ci sama dëkk bi na nga ko setal ci ay bandi ak i kàccoor ak yu mel noonu bu ko defee wam nun halal ahli bi mayin jaar yi na nga sotti ñi dëkk ci dëkk bi ndox mu doy sëkk di daw kon da nga gis ne dëkk bi maanaam ci wàllu wërsëg gis nga li fi sëñ bi wax waaye sëñ bi dafa waxaat ne waccalu rabbi minanan muhajjala na nga ko def xéewal gu gaaw buñ nig ba dem alaxira doo ko xéewloo waaye nag dañ ko tàmbale fii ndax sëñ Tuubaa danaan wax muri ilal jinaan xiidu sama dund ba àjjana xiid la ak feet la loolu itam lii da ciy duggaale waccalu rabbi minanan muhajjala dëkk bi na nga ko def muy ak xéewal gu gaaw gu ñuy teel a jot léegi jaali batan li minanin mu àjjala bu ko defee xéewal googu nag mooy ci la ñuy sukkandiku ba mën a dem àjjana ba mën a def lu tax mu yóbbu ñu ci xéewal gee di ñëw. nee na li tax nag ñu gënal ma ci dëkk yi mooy sama yéene dafa sell ci sanc gi ma leen sanc bi mu leen di sanc fekkiwu fa ay cosaanam wala ay mbokkam wala muy dàkk ab parlu fu neex mbay wala fuñ mën a sàmmi ak jur yooyu yëpp tax ko faa dem nee na la ko fa tax a dem mooy jaamu yàlla te am ci ndigalul yàlla itam mooy li Cheikh Mouhamadul Basir wax na inna sababa fi kawnihima ahaba ilaya mimma siwahuma xuluusu niyati fi binaihima maa rajaatu fihima li aslin saabiq wal irtiyaadi li min zarin wala maran wa innama hiya lil ibadati lillahi waxdahu an idnin minhu taala wa ixtiyaar nee na wut parlu ak fu neex mbay ak fu ñu mën a sàmmeek jur loolu yóbbuwu ko fa ay cosaanam itam moomuñu ko woon bañ ne day fa dellu ci ay cosaanam ak i mbokkam waaye nee na jaamu yàlla moo ko fa yóbbu ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te lépp tegu ci ndigalul sunu borom tabaaraka wa taala mu nekk dëkk boo xam ne nag dëkkub ziyaar la woon ca njëlbeen jamono sëriñ bi mën nañ ne waaye ci jamono yi 1970 jëm kaw ci la mujj nag soppiku nekk dëkk bu mag boo xam ni li dëkk yu mag yépp am da ko am mujj nekk capital économique boo xam ni mbooleem ñi nga xam ne ñooy commerçant yeeg jaaykat yeeg ñëpp dañ ko wuti ngir nit ña fa ne ak itam dëkk ba melo wa fa ne muy dëkk boo xam ni ba léegi si day gën di yokku nit ña fa dëkk itam waxtu ne nit ñi dañuy tuxoo ci àll bi di fa ñëw mën nañ ne téeméer boo jël ci ñi dëkk ci réew mi fukk yaak ñaar gën jaa néew Touba la ñuy dëkk kon Touba noonu la demee muy dëkkub ziyaar nag boo xam ni mbooleem
nit yàlla yeeg yàgg nañ cee wax barke ba fa ne, leer ga fa ne, nangu ga fa ne, mbaax ga fa ne. ku mel ne Cheikh Sidiya Baba ibnu Cheikh Alxaaji Muhammad Fuude def na xasida gu rafet doon ko siyaaree sëñ Fallu Mbakke mu baax ma radiyallahu anhu, waaye wax na ca ne bushra liman xalla fi tuuba axaa tiqatin yurja lahu alxayru wal irfaanu wan nuuru. nee na ki wàcc Tuuba kooku day mbégte mu rëy ñeel na ko, xéwal gu rëy ba mu xam ne am na ko, ndax faw mu am dara, faw mu am kenn ci ñett yi. yurja lahul xayru faw mu am xayru dañ ko firee aw yiw, waaye mën na ci jublu tey berndey jëmm yi, faw ñu berndeel ko ci jëmmam. wala irfaan mooy faw itam ñu berndeel ko berne boo xam ne berne xel lay doon, wala te mooy mu xamee fa lu mu xamuloon. wan nuuru mooy berne xol nag itam xëy na mu jële ko fa. ñii dem Touba ñett yooyu rek lañ fa wut. am na ñoo xam ne seen jëmm lañ fa yóbbu, ñooñu bu ñu demee dañ fa fekk berndey jëmm. am na ñoo xam ni seen xel lañ fa yóbbu ngir am ay laaj wala lu ñu bëgg a xam wala sàkku xam-xam wala yittewoo xam-xam, ñooñu bu ñu demee dañ fa fekk xam-xam boo xam dana leen berndeel. am na ñoo xam ne nag seen xol moo leen fa yóbbu, ñooñu bu ñu demee leer gu yàlla guy jolli ma nga fa goo xam ne danañ ca mën a taataan. ndax bépp woote bu mun a ñàkk foo xam ne mooy nekk baas bi, te woote bi sëñ bi dafa bëggoon Tuubaa nekk baas bi ci buñ xoolee ci am njàngaleem ak doxalinam. taxoon na muy wër bërëb boo xam ne dana mën a nekk bërëb boobu. ci la jógee woon Mbàkke Kajoor ñëw Tuuba Mbàkke Bawol nekk fa ab diir la fa xew mu jóge fa jàll Dar Salaam créé ko ngir lu mel noonu, ngir rek mu mën a nekk dëkk bi muy wër. waaye ginnaaw bi ci la xam ne daal ndekete dëkk bi mu bëgg bi ko suñu borom dencal tànnal ko eggu ca, ci la nag dugg ci àll bi di wër ba egg Touba ak li ci am ci histoire. bis ba ko suñu borom xamlee na ko bis sàngam waxtu sàngam garab googa nga nekkoon, garab googa ak la ko wër mooy Touba, te sëñ bi delluwaat fa digle ñu gor garab bi def foofu, digle ñu gor la wër garab gi def fa dëkk bi di Touba. mu nekkoon ak kër bu njëkk, kër goo xam ne Touba la tudd, xam ne dafa dem ba màgg doon dëkk, waaye bu njëkk ak kër la woon goo xam ne bañ koy toog a sanc mi ngi tolloon ci juróom-ñeent fukki mètre ci guddaay, nekk ci yaatuwaay juróom-benn fukki mètre. kon loolu ci tënk mooy dëkk bi di Touba ak histoire am ni mu sosoo. mu nekk dëkk bu am solo nag ci woote sëñ bi. loolu sax moo ñu yóbbu ci tombum ñaareel bi di dëkk bi ban solo la am ci woote sëñ bi, maanaam dëkk Touba lan lay représenté ci woote sëñ bi. dañu xam ne ab woote boo mën a gis pour mu mën a dox dëgg-dëgg faaw mu am lié, maanaam bërëb boo xam ne mooy lëkkale woote ba ak ñañi woo. ndax nit kuy woote sa woote mën a dox faaw nga am foo xam ne képp ku la soxla fa la lay fekk, fa ngay mën a dajale nit ñi ngir di leen waajal ngir ñu mën a génn tasaare woote bi. te day mel ne sëñ Touba buñ xoolee ni mu doon doxale ci Touba day mel ne jubluwaay boobu amoon na ko. amoon na def Touba mu nekk centre base boo xam ne fi lay tàggate nit ñi nga xam ne dañ ciy génn yanu njàngaleem sëñ bi di ko tasaare nag ci biti. ne nag loolu la Touba bi teel a xam ne lii du ko arrangé, tax na mu jug ci sëñ bi. buñ xoolee sëñ bi ni mu organisé woon Touba bi mu fiy jógee dem Mbàkke Bari Jolof teg fi sëñ Mbàkke Buso ne ko nag léegi fexeel yow nekk fi nekk kilifa famille bi, ku ñëw nga xool ngir joxe addiya rek moom mën naa yem ci yow. ku ñëw nag nga gis ne yéwén na ci mu jàll si ci ñun nga jàll nga gis ne kon loolu stratégie la woon bi sëñ bi tegoon. waaye yàlla dogal na it bi nit ñi xamee ne sëñ ba nga fa ñu di fa teggi Touba di dem foofu. kon yàlla dong la ñuy jaamu ba tax ñuy topp ay ay ndigalam jaare ko ci kilifa yi nga xam ne moom lañ ñu indil ñu ñuy soññ ci yàlla di ñu wat yàlla. léegi nag lii mooy li nga xam ne dañ ko war a xam ndax kilifteef bu amul rek maanaam li suñ borom di waxee nu mu koy waxee ti sax
wala tatafarraxu fa tafsalu wa tadhaba rihukum maanaam bu leen di tàggalikoo fa tafsalu tàggalikoo googu dafay indi ngeen àgg ci yéen jullit ñi bu ngeen dee maanaam bu ngeen da ngeen a war a def ay bloc di booloo di doon benn yooyu nag su ngeen ko defut dafa lay indil fasal nag mooy yonjox mooy échec mooy du ngeen mënati dara fa tadhaba rihukum bu ko defee dootu leen am kattan noonu bu jug mën a dal seen kaw tey yoonu murit doole ji mooy doon benn Baay Faal yi nekk fee di déglu sëñ Muntaxa waa kër sëñ Issa Diène nekk fee di dégg sëñ Muntaxa dégg nga ñu taali seex yi sëñ Tuubaa yëpp mag ñëpp ñu dajaloo déglu sëñ Muntaxa loolu moo jox sëñ Muntaxa doole tey ba état du ko ñeme ku dul état du ko ñeme ndax doole kat nekkul ci ay armée ak yooyu mais doole ci nit ñi la ne boo xoolee démocratie sax bu ñu koy wax démocratie bu ñu koy waxee mooy ay nit parce que nit ñooñu ci la armée di jóge ci la leneen di jóge te sëñ Muntaxa dafa téye mbooloo mépp téye ko te loolu booloo giñ booloo ne ko yow moo koy indi kon di ko déglu nag bu ñu amatee problème ñu dem wax ko te bañ a jug. si Touba mën nañ ne dafay jëmmal bërëb boo xam ne ci la fa la sëñ bi di defare ñi mu bëgg ak ñi nga xam ne ñoom la ko sunu borom digal mu defar leen ndax ku ne xam na ne sëñ Touba yitteem mooy defar doomu aadama nag ngir nga defar ko faw mu laaj bërëb boobee itam am na nu mu war a mel environnement bi am na nu mu war a mel bu xajamee rek defar nit day jafe fi ne looloo ko fa yóbbu woon fi ne sëñ Mouhamadou Lam ñëw Dagana wax na ne sëriñ bi danaa def fu ko nit ñi fekk fu mu dem ba nit ñi bari fa ci moom rek dafay tuxoo dem feneen ndax defar daa aaja wéet aaja taqoo te bëggutoon ñi nga xam ne tërbiya ci lañu toll di jaxasoog ñi nga xam ne weesu nañ ko ak gone yeeg jigéen ñeeg ñu ni demee moo tax dara def fu ñu ko fekk rek mu dem feneen Tuubaa nag fa la sanc moom ngir tànnoon ko ngir nekk fa ngir defare fa mag ñi nga xam ne ñoo ko toppoon ñu njëkk a defaru itam mën nañ ne foofee la leen defare kon defar nit dafa laaj dëkk laaj na itam mën hëj te loolu moom mooy alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ak leeruk yonent bi nga xam ne moo ne ci xolam kon nga xam ne Tuubaa kon mën nañ ne jëmmi dëkk ba ni ko sëriñ bi sañcee boo fa duggee rek da nga xam ne fii nii bërëbub mbaax la bërëbub defaru la bërëbub tërbiya la itam Sëriñ Tuubaa dëkkam yépp fa muy tàmbalee mooy tur walay njëkk a tànn gis naa ne gis nga ñoo wax la ne la Tuubaa waaye rot na ci alquran waaye ñenn ñi wax ne garab la ca biir aljana ñenn ñi wax ne tur la ci turi aljana yi tur wi lay njëkk a tàmbalee boo duggee biir Tuubaa itam kër yam fa sanc gis nga da koy tuddee daarul quddus daarul mannaan daarul rahman daarul alimul xabir mi nga turam day dellu ci yàlla da nga xam ne dëkk bi dëkk la boo xam ne bu ñuy wute yàlla la dëkk la boo xam ne itam suñ borom moo ko moom moo ko yëlif bëgg ko suñ borom itam moo fay dox loolu ci tur bi nga koy tàmbalee xam Sëñ Tuubaa itam dëkkam yi mu sanc yëpp bu ñu seetloo ni mu ko tëralee dalay delloo ci yàlla ndax dëkkam boo dem jàkka ja mooy ne ca digg pénc ma mooy bërëb ba fa ëpp solo bu dee dëkki tubaab yi gis nga dañuy def am monument ci digg dëkk ba foo xam ne fa la ñëpp yi daje nga xam ne moom la ñuy gën a fonk waaye suñu mag moom boo gisee dëkkam yëpp jàkka lay def ci digg dëkk ba nga xam ne mooy doon bërëb bu fa ëpp solo nga xam ne moom la nit ñi wuti moo tax dëkk bu mu mas a sanc rek defar na fa jàkk këram yëpp sax mën nañ ne këri jàkk la wajaal li mu wax ne wajaal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu saajida dañuy xool ni sëñ bi dëgg-dëgg woote bi laataa mu koy am ni mu ko bëggee dafa am mooy ginnaaw bi mu amee suuf si Tuuba ba noppi ndax bi mu amee suuf si Tuuba ba ñëw fi ànd ak mag ñi mu fi àndaloon ci ñu sanc ko bi ñu ko sancee ba noppi nag dafa tàmbali nag liggéey bi nga xam ne moo ko tax a jug dëgg-dëgg ndax li ko taxoon jug mooy yeesal diine
te wax naa ne liggéey bu mel noonu ku ko bëgg faaw nga am baas. moo tax sëñ bi di wax naan nawaytu ihya al furudi wa sunan fi watani Tuuba wa fi daaril minan fas yéene naa yeesal diina ji jaarale ko ci yeesal farata yeeg sunna yi te loolu bu ma koy def maa ngi koy defee ci sama dëkk bii di Tuuba ak ci daarul minan xanaa booba ay kër lañu woon yoo xam ne ay dëkk lañ yoo xam ne ay kër lañ yoo xam ne ñoo mujj dem ba doon ay comme dëkk yi léegi. te it sos gi sëñ bi sos dëkk bii di Tuuba day lu farataw ndax lim doon def day farata te loolu munta mat lu dul ne daa am dëkk boo xam ne dëkk boobu mooy taw woote bi te lépp loo xam ne da nga ko war a def muy farat te balaa mat faaw nga am leneen loo amaat loola day doon farata kon sos dëkk bi day farata ngir taw gi mu waroon a taw woote sëñ bi. waaye nag dëkk boobu dem na ba màggaayam ak yaatuwaayam tax na ci jàngat day mel ne mujj na jéggi doon ab dëkk waaye day mel ni day mujj doon ab li ñuy wax ab idéologie maanaam ab fikra xalaat boo xam ne weesu na rek doon ab dëkk nga xam dañu dem ba njàngaleem sëñ bi yaana yaagoo xam ne làmboo na àdduna nga xam ne léegi day mel ne nit ki fu mu mën di nekk day mel ne foofa day doxinu Touba bu fekkee ne nit ka fa nekk ci waa Touba la bokk. waaye loolu dañuy yóbbu ci ñu mën a ràññee lu am solo ci indi teqale diggante Touba comme dëkk ak doxinu waa Touba comme ay murit ak doxinu waa Touba comme ay murit loolu dina nekk lu mat a leeral loo xam ne dana ci egsi. kon gis nañ ne woote bi Touba mënu ci woon a ñàkk Touba mënu ci woon a ñàkk ndax mënees naa wax ne tàmbali gi dëgg bi yonent bi Sëñ Tuubaa jotee ndigal ci yaral sa ñooñ yi dëgg-dëgg ak bi mu ko mën a tàmbali dëgg-dëgg nag mel na ni bi mu amee Touba ndax bi mu ñëwee Mbàkke mbooloo mi jébbalu woon ci moom bi mu taxawlee Daaru Salaam ngir tërbiya mu dem ba Daaru Salaam mel ne Touba Mbàkke gi mu jógee dafa mujj may dëkk ba maam Cheikh Anta ak juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent ya jébbalu woon ci moom bi mu ñëwee Mbàkke loolu mooy ginnaaw bi mu amee Touba nga xam ne kon day mel ne dana lee kat lu ma dable ci yoon yi waaye taxumaa jug dëgg-dëgg li ma tax a jug dëgg mooy dëkk bii di Touba. bi nga xamee nag kon loolu lépp am na ñu dem ba dëkk bi màgg dem ba egg ci doxiinu dëkk bi ëpp na léegi nekk rek ak kër waaye léegi day dem ba doxiinu dëkk bi dafa mujj tasaaroo ci àdduna tasaaroo googu mu tasaaroo ci àdduna ndax day tax ñu jàppee dëkk bi kon muy ab diggante boo xam ne dañ koy mën a naan fii la tàmbalee fii la yem wala dañuy jàpp dëkk bi muy ab xalaat boo xam ne daal nit ki nekk France sax wala Amérique wala Espagne fu ma nekk mën naa jàpp ne foofu mu nekk Touba la ci moom. bu dee gis-gis boobu mënees naa am ne am na ci kilifa yi sax ñu ko amoon ci njabootu sëñ bi Sëñ Fallu wax na lu mel noonu ci ne nit ku ne fa mu nekk na ko jàppe Touba Sëñ Abdou Lahad waxoon na ko. waaye boo jàngatee ci wax ji da ngay gis nañ bu dee jëmmi Touba moom ab dëkk la boo xam ne daa am fu mu tàmbali am fu mu yem waaye nag bu dee doxiinu waa Touba moom nekkut fu mu yem léegi nag doxiinu waa Touba mooy lan mooy ak murit mooy message bi nga xam ne yoonu murit moom lay jàllale mooy doxiinu waa Touba loolu mooy Touba comme xalaat waaye bu dee jëmmi Touba mënees na koo jàppee rek ab diggante bu am fu mu commencé am fu mu yem waaye nag bu dee doxiinu waa Touba moom te loolu mooy dëgg-dëgg doxiinu ki sos Touba li taxoon mu sos Touba mooy bi ñu sosee Touba lam fa doon jàngale doxiinu woowu moom mujj nekk al muridiya nga xam ne nit ki fu mu mën di nekk dund googu mi dund murid ak murite day mel ne day dem ba foofu mu nekk daa mel ne Touba ndax doxiinu waa Touba lay dox foofu nga xam ne kon ci déggin bi mën nañoo gis ne kon dëgg-dëgg Touba moom dëkk la waaye nag jëm xalaat bi moom mooy dëgg-dëgg murid waaye comme Touba ndax mën na ko jàppee ab xalaat nga xam ne mën naa bañ a nekk dëkk waaye xalaat la loolu dama jàpp ne sama gis-gis Touba moom mooy dëkk bi waaye nag xalaat bi ak doxin bi mooy li taxoon ñu sañ Touba. te sax bu ñuy wax Touba dafa am barke boo xam ne day law ba yóbbaale Sénégal law ba yóbbaale li wër Sénégal boo xoolee da nga gis ne dëkk la boo xam ne ay am ci li ñu wër lépp yàlla mi ngi ci musal foo yaakaar ne réew mi tàkk na rek nga gis mu taxaw kon
loolu fàggu téef la te day bokk ci discours sëñ Muntaxa bi mu doon wax rek ne sëñ bi fàggul na dëkk bi moo tax mu ne fa abadan kun mumini yaasal jalal min kulli shu'in wa hasabin wa dalal kon ba faw na nga may jox sécurité yow borom màgg gi jox mu musal ma ci lépp lu ñaaw wala lépp loo xam ne mbugal la lépp loo xam ne ak réer la dégg nga su ko defee wadrib suradiqaati hifdika ala daari wa ma fiha jamihan musjala na nga jël maanaam bu fekkoonte ne am miir la wala muy aw sàkket te miir boobu wala sàkket woowu doon kaaraange na nga ko samp ci sama dëkk bi dégg nga ak foo xam ne nekk na ci dëkk bi rek ala hifdika dégg nga hifdika ala daari wa ma fiha ak lépp ne ci dëkk bi na nga ko fi def kon sëñ bi maanaam fàggul na dëkk bi kaaraange mu ñëwati ne wal tudxilil musliha wal tudxilil jamiha fii maknuni xaybika wax jub na anil futuni na nga jël ñëpp dugal leen ci sa kaaraange bu ko defee nag te teen ay fitna di dikk ci dëkk bi mu teg ci ne nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakka wadihatun abad sama diine sama njaboot samay doom sama kër lépp sun borom dénk naa la ko kon sun borom ko moom mi sàkk yi fii nag boo ko dénkee loolu kon da nga xam ne dénk nga ko mën a dénk mu ne waqi asaya aqraban wa ajnaba wa musliman wa kafiran bi saynaba na nga fekk na nga jël sama ay daal na nga ko fegal képp ku ma jege ak ku ma sori xam nga yërmande Sëriñ Tuubaa ji mu yaatoo ku ma jege loo ma maanaam liy nekk ci man ciw ay nit ku baax mën na koo am parce que mën naa fees dell ak yàlla ba nga xam ne boo ko tooñee wala nga def lu jaadut yàlla jug dal sa kaw loolu ay la loolu nag mu ne na nga ko fegal képp ku ma jege mbaa mu sori ma képp ku dub jullit na nga ko fegal képp ku dub yéefarit na nga ko fegal kon da ngay gis Sëñ Tuubaa yërmande ci nekk ci moom nga xam ne yéefar ak ñëpp la boole yërëm mu ñëwati ne wal tak fi nii asa jamihil alamin wal tak fihim asa ya rabbi amin mu ñëwati ne ayu nit ñëpp na nga ma leen fegal na nga ma ko fegal maanaam bu ma kenn mën a ay mën a def mën a andilu ayam waaye may itam sama ay bu mu laal kenn da ngay xoolati loolu rek boo jógee ci wàllu kon sécurité nga ñëw ci wàllu xam-xam ab dëkk dafa soxla xam-xam tey jii gis ngeen dëkk état bi ni mu soxlaa dégg nga former gone yi tey ñu mën a jug kon ci wàllu diine da nga soxla xam-xam ci wàllu addina da nga soxla xam-xam moo tax Sëñ Tuubaa ne alhilmu afdalu axi min alhamal wa ussuhu fa faasa man lahu xasal xam-xam moo gën fuuf jëf li jëf di am solo lépp xam-xam a ko jëf moo ko gën te sax jëf mënta am solo bu tegul ci xam-xam dégg nga ku ko am nag ku am jëf joo xam ne da nga koo teg ci xam-xam nag na la wóor ne kooku yaay borom texe gi moo tax mu ne alhilmu wal hamalu jawharani li xayri daarini yajlubaani xam-xam ak jëf ñaari wurus lañ yoo xam ne yiw wi nekk ci àddina ak wa nekk ci àllaaxira ñaari wurus yooyu ñoo koy xëcc di ko indil ki ko am kon lu jara farlu la lu jara lijjanti ba am ko mu ne fa man nahakumu ani tahallumi fa huwa xalifatul lahinil mujrimi képp ku leen aayam jàng na leen wër ne saytaane la defal loolu te moom ci jëm boppam saytaane la fi nekkal wa min makaayidil lahinil mujrimi saddul muridina ani tahallumi bokk na ci pexe saytaane mi nga xam ne lahin la ku ñu dàkku la te ku bon la di tooñ bokk na ci pexem day tee murid bi wuti xam-xam. waaw Touba day bërëb boo xam ni bërëb bu sunu borom la tabaaraka wa taala ndax ginnaaw tur wi da lay fàttali yàlla boo fa duggee itam loo fa gis da lay fàttali yàlla te lu naqari yàlla nanguwuñ ko fa duñ ko fa sax maslaa ci ku ko fay def lu neex yàlla rek lañ fay def itam waxtu wu ne itam julli juróom yi ak jàkka yi itam nga xam ne ëpp na junniy jàkka yu ñuy jullee ajjuma yu bokkut ak nag jàkka yi nga xam ne moom duñ ko julli ajjuma dafa mokkal alxuraan daanaka kër goo dugg rek gis nga da nga fay fekk ku mokkal alxuraanul karim nit ñu sell ñu baax ñu xam seen diine te seeni teggin itam fu ñu waxee nit ki bu waxee rek léeg-léeg nga xam ne kii Tuubaa la dëkk ngir ay tegginam ak meloom wu rafet woo xam ni day maanaam leeru mbaaxuk sëriñ bi day feeñ ci ñoom dëkk bu mel noonu itam ku ne xam na ne am na doxin wu muy dox ci biir réew mi woo xam ne wuute na ak yeneen dëkk yi léegi nag ki nga xam ne moo dëkk Tuubaa kooka
wurta juyoog Touba moom ak waa Touba ndax Touba amuñu jafe-jafe ak ñi nga xam ne ñoo yore wàllu adduna gi ci réew mi ndax ñoom dafa am lu ñuy tere ci li naqari yàlla am luñ ca bàyyi lañ ca bàyyi nag ci yoo xam ne yàllaa ko aaye ñoom Touba dañ koo far aaye ñoom ci seen dëkk loolu nag kon murit bi moom bu defee li ko yàlla digal kem kattanam mboolem li yàllay tere moom da ko war a bàyyi loolu nag dañ ciy déggee ne kon ki dëkk Touba du rek ki nga xam ne moo nekk biir Touba maanaam murit yëpp Touba lañ dëkk xam nga Sëñ Touba léppam dafa am wetug zahir wa am wetug baatin Touba it noonu la demee am na wetug matériel ak physique mooy espace boo xam ne da nga xam ne fii la ñuy tuddee Touba waaye itam bërëb bu murit ne rek fi ne Touba la mooy li sëñ bi waxoon ci jàkka yi léegi xam nga jàkka am na nu muy mel am na nuñ koy xamee am na aw melo waaye teewul di wax ne wajaal buyuti kullaha masajida maanaam këram yëpp jàkka la yaa naafiyan man laa yakunu sajida ba muy ñaan itam Touba di ko tabax dafa wax ne wajaal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi dafa wax ne lii may tabax maa ngi ñaan suñu borom nga defal ma ko mu taxaw ci kaw xam-xam ndax xam-xam mënta ñàkk ci dara mbir lum rëy rëy bu ko xam-xam taawuwul rek day gaaw a daanu ci daanu la jëm waaye xam-xam kese itam bu ënt ak jëfe itam amul njariñ moo tax moo ne wajaal binaa binaa ilmi wa amalin waaye jëfit lu mu rëy rëy bu tegul ci sunna si yonent bi yàlla du ci am soxla moo tax wa amalin bi sunnatin waaye sunna itam ju ànd ak ñagas ak woow ak ñàkk jikko loolu itam foo ko fekk day indi jafe-jafe ci kaw suuf moo tax mu teg ci waxil mi mooy ak lewet ak jikko ju rafetit na ci ànd maanaam dund sunna ci anam nga ko yonent bi doon dunde rek te mooy xafwal qalbi wal badani loolu la Sëñ Tuubaa wax mooy bañ a neenal jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu rafet yooyu nga xam ne moom la doon doxe ñu di ko doxe ci lépp kon loolu it nag ku ne xam na ne dëkk ba ak suuf sa rek taxul muy wax fi ne nii ña fa dëkk tax muy wax te loolu itam ña fa dëkk ak ña nga xam ne ñooy waa Touba benn murit génn ci. ci beneen côté gis nañ ne Touba ab dëkk la bu nekk ci biirub réew mën naa ne wala ci doxin sax day nuru am réew mu ne waat ci biirub réew moom Touba ci bu ñu doon xool Touba ni muy doxee day mel ne am réew mu ne waat ci biirum réew ngir waa dëkk bi doxin yi ñuy dox seen doxinu bopp ak it mel na gëm-gëm yi ñu am seen gëm-gëm yi bopp yoo xam ne wuute naag dëgg gëm-gëm yi waa réew mi loolu day waral ak wuute xaw a am ci doxin ak it gisin ndax bu fekkee ne ki xam ne dafa nekk ci Touba ak ni muy doxee ak njàngaleem sëñ bi nga xam ne tënku ci diine tënku ci jëfandigal bàyyi tere ànd ak nga ne ci état boo xam ne état laïque la nga xam ne tënkuwul ci lislaam loolu nan nga ci mën a nekk ci ngir leer ngir rek joxe ci ay misaal jullit bi nga xam ne dafa nekk ci biir réew moo xam ne réew moomu doxewuñ ci lislaam moo jullit boobu dana mën a doxal diineem te bañ a tey warmaal li nga xam ne réew mi dañ koo tënk ci ay sart ndax jullit bi du sañ a xët ay sart yi nga xam ne nit ñi dañoo ànd dëppoo ci ni ki noonu murit bi nga xam ne dafa nekk ci biir dëkk bi dana am ay àq ay yelleefam ci nga xam ne état moo ko gàddul waaye teewut moom dana mën a nekk ci biir dëkk bi di dund ak muritam ndax am na àq ak yelleef ci dund pas-pas bi mu tànn comme ni nga xamee ne laïcité noonu la doxe nga xam ne kenn ku nekk sa pas-pas bi nga amee am nga àq ak yelleef ci dund ko te kenn du ko soppi waaye teewut jëmmi état bi ci boppam àq ak yelleef gi nga xam ne war loona ko sa diggante yow da ko war a doxal wattabi maa yuuxee ilayka wasbir xatta yaxkuma allahu baynana wa huwa xayrul xaakimin yàlla suñu ba waxoon yonent bi ne ko yow daal li ma lay digal dee ci dox te bàyyi li ma lay tere te nga muñ nag nekk gi nga nekk ci seen biir ñoom ndax ab bisa ngi ñëw boo xam ne dinaa séparer seen diggante maanaam loolu moo war a nekk doxinu murit bi mooy nekk ci biir dëkk bi di doxinu muritam ànd ak loolu lépp nag mu sàmmonteeg
li nga xam ne nag état bi moom la tënk buñ xoolee lu mel noonu mën na saa wax ne gis Sëñ Fallu ak diggante Sëñ Fallu ak Senghor nga xam ne Sëñ Fallu daana jàppale Senghor. nit ki bu xasee ba bay doxal démocratie mooy kon man maa ëpp kon maay gouverner mais su may gouverner tamit li ma gëm lay gouverner du luñ may imposer kon bu fekkee imposer rek yaa ngi doxal kenn léegi nag kon bu fekkee da nga gëm da ngaa doon majorité ba gouverner da ngay gouverner ci la nga gëm te li nga gëm mooy l'islam kon normalement jullit ci Sénégal l'islam la war a doxal dégg nga boo tamit ñëwee te li ñuy wax république bu ñu ko waxee mooy res publica boo ñu doon firi mooy mbirum mbooloo mi nag gëm-gëmi mbooloo mi da cee bokk colog mbooloo mi da cee bokk dégg nga waaja nekk ca koñ ba te gëmul dara dafa bokk ci nga respecté ko nga bàyyi koog la mu gëm moo tax l'islam bu ñuy wax ahlu zimma mooy ki gëmul dara ki ab ahlul kitab sun borom dane walaw la difaahullahi naasa ba'duhum bi ba'din la huddimat sawamih wa biyah wa salawat wa masajid doog a ñëw bu fekkonte ne nii yàlla jugul di défendre ñenn ñi danañ toj dégg nga ay église danañ toj ay synagogue danañ toj ay barab yoo xam ne sax ñu gëmul yàlla ñu gëmul dara ñoo koy jàmmoo kon loolu li mu bëgg mooy nit ki li mu gëm nga respecté ko liberté de culte day dugg foofu te loolu day dugg ci biir république li ñuy tuddee république mooy mbirum mbooloo mi nag yàlla ba muy sàkk dafa sàkk gunóor sàkk nit sàkk yeneen bu ko neexoon sàkk leen rek mais ñoom ñi sàkk ku gëm ku gëmut yàlla moom nit bu neexoon ñëpp dégg nga walaw saa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an bu neexoon yàlla ñëpp ay gëm la yàlla wax wala afa anta tukrihu naasa hatta yakunu mu'minin ndax da nga bëgg a ñëw di obligé nit ñi ba ñuy gëm kon yàlla bëggut loolu kon dafa bëgg ñu respecté ñeneen ñi dégg nga loolu nag ci li ngay dugale république ka gëmul dara da caa bokk ka gëm dara bokk ca ka am mbubb mu xonk ma bokk ca ka am mbubb mu ñuul ma bokk ca ka dëkk tubaab bokk ca pël ba bokk ca séeréer ba bokk ca wolof ba bokk ca ka dëkk Casamance bokk ca su ko defee ñu boole loolu nag ku ci ne ñu jox la cër ca loolu nga yore respecté ko xam ne wala xadd karam naa bani aadama la yàlla wax ba mu teree dee bani aadama ci la teree de wala mbooleem dañu am waaw nit dafa bokk ci wormal ko lam gëm seen blaat daana wax ne ku la gëmut di sam nawle nit ki di murit bu ñëwee ci Sëñ Muntaxa day sukk fee raam fa mais waa ja nga xam ne gëmut dara doon tëyul dara bu ñëwee ci Sëñ Muntaxa day toogandoog moom parce que am nawleem la waaw loolu tamit il faut ñu koy xam te Sëñ Muntaxa il est obligé mu respecter ko parce que yàllaa ko respecté bu neexoon dégg nga bu neex wala saa rabbuka laa mënoon fi la kulum jami'an bu ko yàlla neexoon mu gëm la ko su fekkee def gëmu ko nag dañoo war a respecté kooku ci na mel loolu moo indi république googu nag kon warta doon république génnu France andil nga xam ne lu ñu jëlee ca France li ne faw ngeen dund France faw ngeen doone tubaab faw laïcité dugg fi te laïcité boo ko xoolee mooy ak diine la laïcité diine la nit ñi xamuñu ko waaye diine la moo gën a garaaw diine sax ndax laïcité mooy diine bokkut. boo gisee murid yi sax seen dëkk yëpp faw ñu laal ci Touba Italie Touba maanaam Amérique Touba nangam dëkk bu ñu dem Touba Gabon Touba nangam fu ne da ngay gis ñu laal ci Touba biir réew mi rek da ngay gis dëkk yoo xam ni dañuy tudd yeneen tur waaye faw ñu laal ci Touba Touré Touba Fass Touba nangam muy dem maanaam murid yi seen nekkuwaay yëpp Touba la mooy ñi nga xam ne dañoo nekk Touba ci maana ñi nga xam ne dañ caa nekk nag ci lafzan nag wala ci zahir nag ñooñu mooy ñi nekk biir Touba kon murid ak fu mën a ne rek na xam ne biir Touba la ne ndax tey boo faatoo itam sëriñ bu mag bi wax nañ ni mas naa wax ne ñi ko yaakaar ñëpp bu ñu faatandoo woon mën na leen a nongoondoo ci seen saa kon nag ginnaaw ñi ko yaakaar yëpp bu ñu faatoo kenn ku ne Touba nga bëgg a ne waaye feneen foo mën a nekk it da nga fa dajeeg sëriñ bi ci bu fekkee ne yaa nga woon ca la neex sëriñ bi kon Touba dégg gi ñu ciy dégg mooy dañuy dégg ne mooy mboolem fu murit ne rek la nekk Touba
ak la Touba bëgg ak na Touba mel ngay fexe ba di ko dund fa nga ne. laaj bi ci mujj te mooy Cheikh Mouhamadul Muntaqa ak taxawaayam bi. Cheikh Mouhamadul Muntaqa day jëmm joo xam ni noo ngi ñaan bu baax yàlla yàggal ko te dolli ko wér te may ko kattan, waaye day dellu ci ne sëriñ bu mag bi mbiram lu yéemu la, lu xar baaxe la. jamono ju ne jëmm dana fi ne joo xam ni danga naan mënta ñàkk ci jamono ji. xalifa yi fi jaar yépp ku ci ne jamono yi mu fi jaar ak diir ba mu fa def dana fi fekke ay xew-xew ak i mbir yoo xam ni dana ca dox doxin woo xam da nga naan kat kii mënu fi woon a ñàkk. Cheikh Mouhamadou Mountakha nag moom jamono jii nu toll ak fii réew mi toll moom mënut a ñàkk ci réew mi, ndax dafa jàngale aw yoon. jàngal na yoon ñii doxal àdduna, waaye jàngal na yoon itam ñi nga xam ne ñooy niti diine yi ak ñi nga xam ne ñooy waa diine. ndax bu ñu seetloo wéradi yi fi jaar muy corona bii nii doxali ni mu fi doxal nga xam ne fexe na ba diine ji ñu sàmm ko, ñu di ko dund te jotewuñu dara aay yi nga xam ne moom la nguur gi aaye. loolu doxalin wu rafet la woo xam ni indi na ci yoon woo xam ne jumaay Tuubaa masalan jafe-jafe amoon na, ñi na dañ koy tëj ndax mbooloo dañuy bañ ñu daje, waaye fexe na ba indi cee gis-gis ak yoon woo xam ni ñu bari duñ ko bàyyi xel, waaye lu rëy rëy la. te mooy fexe na ba ñuy julli jumaa ja tëjul mukk, ña ngi koy dundal. la sëñ bi waxoon ne wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaatil xamsa dëban yaa xakim, loolee dogul taxawul ba noppi itam def na ndigalul sunu borom, def ndigalul itam ñi nga xam ne ñooy docteur yi la ñuy digle sàmmonte na ak moom ñoom ba amuñu lenn luñ ko mën a jame ñoom it. loolu lu rëy la. waaye teewut it Senghor daana jàpp ci doxiinu yoon wi nga xam ne ñi ngi doon ay murit ba pare téye seenu murite di ci dox, teewut it ñi ngi dox seen diggante ak état bi li àq ak yelleef état bi taxaw ci, xam ne li doon àq ak yelleef seen diggante état taxaw ci, ni ki noonu ñoom li war seen diggante ak état ñu taxaw ci. nga xam ne kon loolu mooy dëgg nekki ni murit ni mu war a nekke ci société boo xam ne maanaam tey dëkk bu mel ne murit Touba ci biir Sénégal murit bi noonu la war a mën a nekkee dox ci biir dëkk bi doxin waa Touba ba noppi nag ànd ak sàmmanteeg ndigle état tere état. ni ki noonu it ndax murit yi dañu war a jéem a dox ci jël seen doxin woowu fexe ba doxin woowu nekk doxinu état. waaw dañuy wax ne loolu moom mënees naa wax ne waaw ndax sàkkuteef la ci ñun jullit bu nekk ñu fexe ba état bii ñu attewoo ci atte sharia te attewoo sharia mooy rek li ñuy dox mooy suñ mbir yëpp ñu delloo ko ci suñu borom, am kilifa gu ñu nos di ñu jiite di ñu digle ñuy def ñu tere ñu bàyyi. kon bu ñu gisee murit yoonu murit mënees naa wax ne xalaat bi ñu am xalaat boobu mën naa doxal état. xalaat boobu mënees na ko jël muy doxinu état waaye nag ndax mënees nañ koo jël imposé ko état su boobaa it day fekk état yi nekk loo xam ne moom pare na ngir soppi waaye bu dee état Sénégal nga xam ne ni muy doxee mooy laïcité, teewut mënees nañoo jëflante ñoom ci li nga xam ne dañ koy soxla ci diine ji ñu di ci dox seen gis-gis maanaam ñu am ci gis-gis am état am ci pàcc yi nga xam ne da ko joxe di ndax ñi nekk ci réew mi te ay jullit état da leen a war a matale seen àq ku ci bëgg a àttewu ci lislaam mu àtte la. léegi nag ñi nga xam ne dañoo bëgg a dox ci diine doxin woowu ñuy doxee mënees naa wax ne doxinu murit mën na koo matal. yoonu murit seen gis-gis ak seeni xalaat ni ñuy doxee doxin woowu mënees na koo jël généraliser ko ci réew mi ñëpp di ci dox ndax mënoo doxal doxinu état wu gën ni murit di doxe. gis na kon bu dee loolu moom mënees naa wax ne murit yi mën nañoo doxin wi ñuy doxee wala doxin wi sëñ bi bëggoon wala doxin wi sëñ bi daan doxee mooy doxin wi dëgg-dëgg état war a doxe te mooy doxin wi murid di doxe fi mu ne mooy doxin wi dëgg-dëgg état war a doxe mooy doxin état war a doxe
bu dee lu aju ci sëñ Muntaxa radiyallahu anhu ak ay taxawaayam mooy sëñ Muntaxa ba la ñoo jàng ay taxawaayam dañuy wax ne melokaan yi nekk ci njiit yëpp daane ci moom ndax njiit sëñ bi laa waxoon ne dafa wax ne man talaba al wusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an ilsabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada képp ku bëgg a egg ca boromam na xool koo xam ne ab jaamukatu yàlla boo xam ne du mooy yoonu yàlla mu jox ko boppam koo xam ne da koy teg ci yoonu jaam yàlla gu wér di ko moytandikuloo nag lépp luy wuteeg jaam yàlla ci ay mbiri aada bu gisee Sëñ Muntaxa ak ki melokaan bi gis na ci loolu rek la nekk bu ñu xoolee ci côté diine bi dañuy gis ne mën na ci sëkk njiit bu ñu xoolee ci côté adduna bi dañuy gis ne mën na ci sëkk njiit te benn bu ci nekk am na ci ay doxalin ak taxawaay yu mu taxaw yoo xam ne mat na ci firnde. suñ borom dane la man dama la fee tegal ab code de la famille ab jullit day takk ñeenti soxna bu ko bëggee dafa war a joxe asaka dafa war a def lii dafa war a def nii la war a comporté woo laïcité ñëw ne la da ngay rocc ci yàlla ci doxaliinu mbooloo mi. ka ñuy wax Jules Ferry dafa wax ne mon but est d'organiser l'humanité sans Dieu sama objectif ci wàllug laïcité mooy rocc ci yàlla organiser nit ñi organiser seenu dundin waaye dama ci yor rocc yàlla mais est-ce que alxuraan nga lafajal ko du rocc yàlla laïcité kon buñ ko waxee mooy lafañal alxuraan lafañal bible bi lafañal yooyu yëpp kon loolu république biñ soxla fii du république laïque Iran république ba mu am lañ soxla te Iran mooy république boo xam ne boo fa demee da nga fay fekk juif yi ñu jox leen cër chrétiens yi ñu jox leen cër jox ñëpp cër ba noppi di liggéey ay missile ñuy ay satellite ñuy dem ba ca jaww ja kon l'islam dafa ànd ak progrès loolu Iran joxe na ci misaal kon normalement ñun sénégalais yi war nañoo xalaataat suñu bopp bu baax a baax bëri na lu ñuy jortu ne dafa jóge ci tubaab yi ñu yaakaar ne mooy dëgg gi mooy li tegu ci yoon te en réalité maanaam dañoo coloniser woon rek ñu ñàkk fayda it wéy ci ak ñoom mais dafa jot nag ñu dagg mbuumi jaam googu sëñ bi de nee na xat fakk kabla yonente bi dagg na dégg nga dog na jéng yi kon nañ nangu loolu nañ jéem a ànd ak sëñ bi nag dog jéng yi nag. xew-xew yii fi mujj itam te réew mi mënoon cee doxe tàkk wal iyaazu billahi taala mu taxaw ca taxawaay boo xam ne daa xettali jullit ñëpp loolu day dellu ca la sëñ bi waxoon ne wasrif bi jaahil muntaqa lil umma igaathatan takfil ada wal gumma Sëñ Tuubaa dara am nenul foofu muntaqa la fi jëfandikoo mooy na nga ci darajay al muntaqa muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay ñaan nga wëlbatil xeet wi maanaam nga jëmale ci xeet wi bokk nga jox leen xettal goo xam ni xeet wépp nga koy jox nga xam xettal goo xam ne da leen di fegal mboolem xeeti lor yi ak njàqare yi ak jafe-jafe yi xeetal googi nag Sëñ Muntaxa da koo taxawal moom da koo jëmmal daa jëmmal baytu sëriñ boobee wasrif bi jaahil muntaqa lil umma igaatatan takfil ada wal umma kon Cheikh Mouhamadul Muntaqa loolu nag bokkut ak yi muy def ci suuf te kenn yëg ko jëf yu rafet yoo xam ne mi ngi koy dox ci ñi nga xam ne dañoo loru ñi am jafe-jafe ñi nekk ci hôpital yi ak hôpital yi nga xam ne dañoo aaje ay yennati matériel ak daari kaamil yi ak daari alquran karim yi ak jàngukaayu xam-xam yi ak niti xam-xam yi ni mu leen fonkee taf leen ci boppam fullaalaat leen jox leen fulla joo xam ni xëy na léeg-léeg ñu xañ leen ko jox leen gëdd goo xam ni léeg-léeg ñu xañ leen ko jox leen wàccuwaay ci yoon wi woo xam ni léeg-léeg ñu xañ leen ko loolu yi yooyu yëpp ay taxawaay la yoo xam ne yu rëy la buñ ci dollee nag mébét mii mu am nga xam ne man jàpp naa ne yoonu murit mu yoonu murit ba léegi sémb wu toll nii Sëñ Muntaxa sémb mësuñu koo am ci ko xam dëggi liggéey boobee mu jammaaw Cheikh Ahmadou Bamba boobee complexe Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne moom lañuy tabax nga xam ne moom lu ko gën a rëy gën koo am solo gën koo jëmm
gën ko dëppoog bëgg sëriñ bi ndax sëñ bee ko ñaanoon bil Mustafa lii banal quddusu madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kamadu maanaam nga xam ne jëmmal bëggu sëriñ bi lu mel noonu yaakaar naa mësta am ci yoon wi moom ndax sembi wu daa rëy ndax yéeni Sëriñ Muntaxa moo toll noonu moom yéenee ma rëy ak yitteem moo kawe itam moo tax murit yëpp war a ñaan Sëriñ Muntaxa yàlla yàggal ko fi te may ko wér te jox ko kattan suñu borom tëliwul dara te lu ko neex def yàlla na ko bokk ci la koy soob mooy mu yàggal fi Cheikh Mouhamadou Muntaxa te jox ko wér ak xel mu mat sëkk boole ko itam mbooloo ma koy dar seeni xel jëm ci liggéeyal sëriñ bi ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. buñ xoolee ci jamono ji fi ñu toll dañuy gis ne bi nga xamee ne réew mi nekk na ci jafe-jafe tey bu ñu koy jàngat ay taxawaayam rek dañ commencé ci jamono ji ñu toll nga xam ne ñu ngi nekkoon ci toll jamono Covid donte taxawaayam yu bari jiitu na loolu waaye ngir rek tënk ci dara mooy bi nga xamee ne taw ji adduna bépp daj na ko wala adduna bépp yëg nañ ne tawat bi ñu naan coronavirus am na sëñ bi li mu njëkk a def en tant que nitu diine dafa digle ñu ñaan yàlla suñu borom musal ñu ci mbas mi loolu nga xam ne loolu mooy warteefam en tant que nitu diine digal nit ñi ñu def ñaan yàlla suñu borom musal ñu ci mbas ndax mbas lu mu sori na nga ñaan mucc ci rek ndax yàgg mën naa ñëw ci yow nga gis ne kon loolu foofu def na fi taxawaay bu am solo mooy def na devoiram ci doon waamur bil maaruf del digle njëkk ñaareel bi mooy bi yàlla dogalee it ñu dem ba tawat ji ñëw ci dëkk bi yàgg fi trop ba yaatu fi ba egg ci am ay mbir yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo see tawat ji dañ ko digle taxaw na ci taxawaay bu am solo wax ne loolu nga xam ne moom lañ digle te mooy tax a mucc ci tawat ji na ko kenn ku nekk def muy ab sabab nga di ko def te lépp lu mu ci digle da caa jiitu bu dee takk masque yi da koy jiite ba pare jiitu ci nga xam ne moom day wax ne lépp lu muy digle day fexe ba moom ma koy digle jiitu la ci ba noppi biñ demee ba toll ci jamono yoo xam ne tëj nañ jàkkee lu yàgg ñu dem ba mel ne tawat ji am na leneen lu ci laxasu bokkut ak doon tawat kese dafa nag jël di soo ci ne nag jot na sëkk nag ñu tijjiwaat jumaa yi ak jàkka yi nit ñi di continuer waat di julli nga gis ne booy topp ay da ngay gis li ñuy wax maanaam jamono ju nekk ak la jamono ja laaj da cay dox ak responsabilité bu mat sëkk li ko noonu ngay gisee ci famille yi nga xam ne tawat ji laal na leen taxawaay bu am solo bi mu am taxaw ci ñoom ci doon leen dimbali ak ñi nga xam ne tawatoon nañ bañ entraîné leen mu di leen dimbali ci doon leen taxawu li ko noonu it boo ñëwee ci jamono ji fi ñi doon dugg ci gaal yi ñi fi loru woon ndimbal gi nga xam ne doon na ko def ci seeni famille ni ki noonu boo ko toppee ba ci xew-xew yi nga xam ne moo fi amoon bu yàggut tam taxaw ci taxawaay bu am solo boo xam ne bu taxawutoon réew mi mën naa dem ba dugg ci guuta nga xam ne ba mu jugee dafa xool ñaari côté yëpp côté état bi wax ak ñoom xool côté ñi doon ñaxtu mu wax ak ñoom ba kenn ku nekk dal mu ñaan ñii ñu bàyyi mu ñaan ñee ñu def ni ki noonu bi mu jugee ci loolu ñi nga xam ne dañoo lorole ci bis ci xew-xew yooyu kenn ku nekk ci ñoom mu jéem dimbale rek ci kem kàttanam maanaam yii yëpp buñ ko boolee jàngat ko ay ak jàngatit taxawaayam ci diggante jullit ñi boole jullit ñi fexe ba def leen benn maintenant dañu mën a wax rek ne mën naa ne Sëriñ Muntaxa bi mu toogaatee ni mu delloowaatee nosu kilifa yi diine yi ci yoon wi ak ni mu delloowaatee yoonu murit baat bi mu amoon ci am baat boo xam ne bu ko waxee ñëpp def ko Sëriñ Muntaxa da koo defaat ba mat sëkk ni ki noonu liñ tudd yëpp boo ko jàngatee da ngay gis ne dëgg-dëgg li ñuy wax al insaanul kaamil muy njiit lu mat dëgg-dëgg njiit nga xam ne boo koy jàngat da ngay xool rek gis melokaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi newoon ci moom nga xam ne bu daan jaam yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo daan jiite bu daan xare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan jiite xare bi lépp bu daan xalaat da daan joxe xalaatam
noonu bu mbooloo mi àndee daan liggéey sax dana ànd ci mbooloo mi di liggéey di jiite nga gis ne loolu mooy melokaani njiit ku tegu ci njiit. loolu lépp nag buñ ko jàngatee mënees na ci génn résultat yu bëree bëri ci côté boo ko jàngatee waaye la ci ëpp solo rek mooy képp koo xam ne njiit nga nit ñi nga jiite dañoo wute ay jëm-jëm. am ñoo xam ne leen jiite te seen jëm-jëm nekk rek mbirum diine am ñoo xam ne leen jiite te seen jëm-jëm nekk mbir àdduna kenn ku nekk ci ñoom war ngaa fexe ba lam nekk nga doon ca exemple am boo xam ne da nga ko cee doy sëkk. yonentam bii di sallallahu taala alayhi wa sallam mooy ngën ji ab politicien mooy politicien bi gën a mag parce que politique mooy lan mooy bañ a bàyyi penc mi ak keneen. mooy bañ a bàyyi penc bi ak keneen mooy dugal sa loxo ci penc bi yonent bi dafa dugal loxoom ci penc bi parce que bi mu nekkee Madina Makka problème yu bëri fa ñu ne ko du fi amee dafa bi mu xamee ne stratégiquement dafa dellu Madina tooge fa commencé organiser nguurug l'islam jihaad lu ko fi indi dañ naa dóor nga fayu wala kum fil xisaas xayaat la yàlla wax am ngeen ak dund ci fayantoo googu nag mooy fayantoo gu positif du fayantoo ngir fayantoo rek ngir xeex mais fayantoo ngir jàmm am alhaynu bil hayni wal usnu bil usn wa sinn bi sinn wal juróo xisaas noonu la ko yàlla waxee ku toj bëtum nit dañuy toj bëtam ngir mu bañ a tojati bët waaye du ngir rek toj bët waaw yonent bi nag ci cadre boobu la doon defee jihaad yéefar yi dañ ne ko doo fi dunde sa ñooñ duñ fi dunde mu ne nag yàlla ne ko nag dégg nga aussi na li lësi na maanaam ñi nga xam ne dañoo gëm dañ leen a digal ñu jihaad bi annahum zulimu te yàlla kat ala nasrihim la xadir maanaam dañ leen a tooñ kon nañ dem fayu nag may nañ leen ñu xeex boobu ñu xeex nag moo indi jihaad indi tey xeex yu bëri sëñ Tuubaa nag ma ngay wax ca Jazbul Xuluub ne bii ci xeexub Badr xanii naa lil jinaan yàlla xan xas watin yàlla tee nañoo xeexati yàlla fegal nañu xeexati kon day mel ne kon sëñ Tuubaa bokk na ci faggu téefam maanaam xeex moom soxlaatuñ ko ñun murid yi te xam naa ne itam képp ku nangu itam fàggaluwaale na ko man maa ngi seetlu Iran bi yàlla dogalee américains yi di leen sonal man damaa dem ba ci sëñ Saliou moo toog ak moom ne ko kat jullit ñi ngi leen di sonal boo fa sëñ bi da ko fekk mu tëdd waaye dafa jug toog daan ne ma nga dem penku ba la fa xew ma ne ko américains yi bu yàggut Hezbollah maanaam israéliens yi tiim nañ leen bombardé bay bëgg a dee fan yi ñu ngi waxi yóbbu ay porte avion yëpp jëmee ko ci golfe bi mel ne dañoo bëgg a song Iran sëñ Saliou billahi moo ma waxal boppam ne ma del gëstu la fa nekk di ma ko wax ndax lu ma ca xam yëmut ak lu ma ci xamut noonu la ma ko sëñ bi waxee. kon mbokk yi ginnaaw bi ñu teewloo borom xam-xam yi nga xam ni indil nañ ñu lu am solo ci diggante worma gi ñu war a jox Touba ak nekk gi ñu war a doon ay citoyen ci réewum Sénégal gise nañ ci ni du loo xam ni dafa antinomique maanaam lu lees mënta boole maanaam bu ñu déggee sëriñ bi ak njàngaleem dinañ xam ni nekk citoyen ak nekku taalibe daanaka benn mbir la waaye citoyen nag bu boobaa danga koy delloo ci ni ko sëriñ bi déggee moom ni ko lislaam indee nga xam ni léeg-léeg ñeneen ñuy wax citoyen dugal ci baat bi loo xam ni dëppoowut ak ni ko sëriñ bi indee dëppoowut ak ni ko lislaam indee waaye su xasee am ak dëppoo rek dootul doon problématique taalibe bi dina mën a sàmm wormay dëkk bi Touba teewul mu doon citoyen modèle ci réew mi jàng nañ ci itam ni Touba du rek ab espace géographique bu nekk ci biir Bawol ndax sëriñ bi li ko yitteeloon mooy tabax ay doomu aadama yoo xam ni def ci ñoom valeur yoo xam ne dinañ amal seen bopp njariñ ci àdduna ak ci àllaaxira amal ko itam société bi ndax doomu aadama suñ borom da ko indi ci kaw suuf am lu mu ko fi sant mooy ngeen mu jaamu ko jaamu gi itam am na lu mu ko ci dig ñàkk jaamu gi am na lu mu ko ci dig kon nag bu ñu xamee ni loolu moo tax a jóg lislaam ci sëriñ bi yeesal lislaam moo ko taxaw na ñëw kon dina leer ci suñu bopp ni dëkk bii di Touba ak waa Touba ak ñi
référé wu ci Touba mën nañoo nekk ay citoyen modèle ci réew mi man fee tabax lu am solo man fee amal njariñ askan wi te du tey ñu dund seen taalibe nañ ko war a dundi di leen sant bu baax a baax ci teewlu bi di leen dig daje ci beneen jotaayu Touba incha allah jërë ngeen jëf